ñu moytu ko supporters yi dañu moytu waxante yu ñaaw yi waaw tey Balla Gaye ngi ni Modou Lo Gris Bordeaux ñoom am nañ seen président bopp bu làmb jeexee dañuy tase bu ñu gisee ku xew la ñëppay ñëw mais kon jarul yow mi nga xam ne doo mbër doo dara nga si xeex wala nga si jëm nit wala nga si rey nit parce que ñoom bu ñu paree seen xaalis ñoo ko yóbbu seen kër mais yow boo si gaañoo wala ñu rey la si wala dara mais solo lu set ñëw seetaan làmb ci tas nga dem ñibbi loolu mooy yoon mais tey nga ne Eumeu Sène lii suba Ama laa faral Boy Niang lii wala Boy Niang laa faral Ama lii déedéet parce que kenn mënul fexe si àdduna ba Eumeu Sène ak Ama bëri kenn mënul fexe ba Boy Niang bëri ak Ama mais kon boog ñaar ñu bokk teen dañuy liggéey tey li ma gënoon a neex tey ak lu ma gën a ñëw yëpp mooy tey xale yi nekk tey écurie yëpp ku am combat ñoom ñëpp te loolu Eumeu Sène a koy commencé ku am combat ñoom ñëpp ñu sotti te Pikine bu ñu àndee nekk benn kenn mënu si ñoom dara waaw mais sans violence parce que fii dafa jege Pikine benn léeg-léeg Kabir Mboy ko doon amul benn maire fi amul muy Kabir Mboy Guédiawaye ak Diacksao ak Diamaguène ak lépp Mbao ak Kër Massar ak lépp Kabir Mboy la ko yoroon ñoom ñii xam nañ li may wax tey dañuy tas kii Guédiawaye fii Kër Massar fii Pikine fii mais lépp Kabir Mboy ko def ñoom ñu bokk ndey bokk baay benn écurie nekkoon fi muy suñu papa yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana muy Falaye Balde pare jox papa Diop téye mbiri mais pare bon bu pare ñun ñëpp dañ nekkaat nekk benn bokk ndey bokk baay mbëri réeroowuñu de supporters yi ñooy réeroo wala supporters yi ñooy xasante wala supporters yi ñooy xeex te tamit bëgg naa am yéen ñu yor site yéen ngeen def benn association woote parce que damay gis site yoo xam ne dañuy ñëw fekk koo xam ne day wax la ñaaw ñu teg ko micro bu paree ñu génn teg ko ci télé bi loolu yéen firnde la waroon ngeen ne toog def benn kii ne lii kat ku ko si waxati duñ ko génne lu parce que lu bon kenn waru koo génne waxtu ñaaw kenn waru koo génne te lii ngeen def nii yàlla na leen si yàlla tegal loxo waaw yàlla na si yàlla teg loxo parce que lii ngeen def nii dafa rafet man lii jaral na ne bu la ko doon def ba Côte d'Ivoire sax jar na moo ñëw parce que jàmm rek moo neex te yéen ñi fi ñëw ay xale ngeen yéen a ngi nii ay xale ngeen mais jàmm rek ngeen di woote fii lii ngeen def nii jàmm rek moo tax ngeen def ko li ngeen sonn nii kii lii bala nga ko defa da ngay fay kenn joxu leen xaalis yéen a reyante seen bopp def ko pour yu leen koy indi jàmm kii xale bii yàlla ko yàlla may moom gudd fa parce que moom it mu ngi dox mu ngi dox rien que pour Pikine am jàmm mais maa ngi lay ñaan na law boo àndee kii ànd ak monsieur le maire am na lu ma day léegi monsieur le maire woote bii na ko woote waat moom su boppam commissaire yëpp mu convoqué commissaire yëpp ñëw préfet yëpp ñëw ñu toog bu paree beneen maire jël bu paree beneen Isaaxa jël bu paree Ablaye Diop jël bu paree maire de la ville jël loolu mooy yoon ñu gën a borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk Pikine fii ñi nga gis nii presque genn wàll si état bi borom xam-xam yëpp Pikine lañ jóg fii booy woote jàng wala xam-xamu jàng boo ñëwee Pikine fekk ko fi booy woote diplomatie boo ñëwee Pikine fekk ko fi booy woote discipline booy ñëwee Pikine fekk ko fi boo bëggee kàddu ko rafet boo ñëwee Pikine fekk ko mais nag lu ñaaw yi lañu bëgg mu deñ yooyu lañu bëgg mu deñ maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla di wax ne
xale yëpp dem ngeen fa amal seen ak seen mag ñoom ñëpp mais dinaa ko ñaan moom bu lii amatee mu ñëw teew même bu xale yi teewul sax moom mu ñëw teew gën a assuré xale yi gën a boole xale yi yéen ñi nga xam ne yéen ay fan si club ngeen bu Ama ak bu Boy Niang ak bu Eumeu Sène ak bu Sokh ak bu keneen yeneen bëri fenn fu nekk ngeen jël fa 2 personnes moo waraloon match yi fenn fu nekk ngeen jël fa 2 personnes def ko si benn bureau muy bureau national Pikine xam ne bu kenn di bëri yéen ñëppay daje kenn du xuloo ku wax lu ñaaw ngeen génn koo teg ko si kii bi ñu xam ne kii dëkkul Pikine dafa ñëw pour jaxase waa Pikine loolu maa ngi leen koy ñaan ngeen gën seet taxaw gën seet topp loolu maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal yàlla lii ngeen teg seen loxo yàlla na am avancement si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf. ñun dañuy féliciter Reug Reug parce que Reug Reug ñëwul demuloon pour Thiaroye demuloon pour fenn Sénégal la demoon bu si amee ndam Sénégal la amal ndam ñu ngi koy ñaanal yàlla di ko remercier di ko ñaanal ndam li yàlla na ko ci waaw di ko remercier bu baax di sant ay mbokkam tamit parce que lii ñoom wax nañ ko Boy Niang wax na ko Eumeu Sène wax na ko Ama wax na ko Sénégal la demoon Balla Gaye wax na ko Modou Lo wax na ko Bombardier wax na ko Gris Bordeaux mi seen patron wax na ko ñoom ñëpp ñu ngi remercier ak magu Pikine yëpp magu làmb yëpp ñu ngi remercier Reug Reug si victoire bu mu am di ko féliciter di ko ñaanal yàlla ndam li yàlla na ko ci barke yonent bi mu mel ni démb bi muy bëree combat bi daa mel ni Sénégal France bi ñuy football match bu njëkk bi. waaw 6 heures du matin ñëpp yeew di ko seetaan. man nelawuma sax damay seetaan ba kii di ñaan ba combat bi jeex. waaw parce que tamit Sénégal la demoon équipe nationale buy dem bii di demit ñu ngi ñaan yàlla na leen yàlla may ndam équipe nationale yëpp waaw jërëjëf.